أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله dal leen ak jàmm ci seen MFA Pro bàyyi nañ ci jàmm bu baax ñoo ngi del saat di ànd ak yéen ci liñ fi baaxoon def doon ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne moo soxal ñuy def classe terminale as-safu thalith athanawi ñu doon ànd ak yéen ci al-lughatu al-arabiyyatu wa adabuha ñi jëloon ci al-balagha waxoon nañ leen balagha bi dañ ka séddale ci classe yi classe bu nekk am na loo fa war a jàng boo yegsee ci classe terminale loo fay jàng mooy ilmul badia ilmul badia boobu ñaari mbir lañ ci jàng mooy al muhassinat al ma'nawiyya wal muhassinat al lafziyya waxoon nañ leen ci leçon bu passé na leen al muhassinat al ma'nawiyya liñ ciy jàng ci programme bi mooy yii la danañ jàng al tibaq al muqabala al tawriya uslub al hakim ak ta'kid al madhi bima yushbihu al dhamm leçon bu passé ci première leçon ak tibaq leen fa jàng ak al muqabala ak lan mooy seen tàqale ñoom ñaar lan moo leen tàqale kon tey leçon bi fi ñuy commencé mooy di ñuy jàng mooy ak tawriya ubbi leen seen mudakkira ngeen xool yéen a ngi gis ñu bind ne at tawriyatu lughatan masdaru warraytu al xabara tawriyatan ida satartuhu wa azhartu ghayra at tawriyatu suñ ko waxee lughatan ci lugha masdar la ci baatu warraytu al xabara tawriyatan mooy nëbbu naa xibaar bi ak nëbbu ay ida satartuhu su ma ko nëbbee wa azhartu ghayrahu ma feeñal leneen lu dut lool waaye da nga nëbbu mbir mi ba pare feeñal leneen lu bokkut ak li ngay nëbbu suñ doon joxe misaal comme mi ngi mel ni soo jëloon baatu tuuba biñ ko waxee da ngay xam ne baat bi dafa làmboo ñaari maana am na benn bi ñuy wax almaana al qarib mooy suñu waxee tuuba képp ku ko dégg rek sa xel dafay daj benn dëkk bu tudd tuuba nekk ci Sénégal kon loolu moo nekk almaana al qarib am na beneen maana mooy almaana al baid mooy tuuba guy firi texe xam ne képp ku dégg baatu tuuba yow sa xel li muy njëkk a daj mooy dëkk tuuba waaye fekk ku wax ji mën na am mu jublu ci baatu tuuba guy firi texe loolu mooy ida satartuhu wa adhartu ghayra yaa ngi bëgg wax ji boo waxee nit ñi seen xel li muy njëkk a daj mooy maanaam xarib bi mooy tuuba gee xam ne dëkk la waaye nag yow loo namm ci wax ji mooy tuuba ji firi texe ndax danga jël maanaa bee nëbbee ko maanaa bi ndax maanaa bee moom moo gën a jege maanaa bi yooyu yëpp dina leer ci biir leen dem at tawriyatu istilaahan suñ ko waxee hiya an yadhkura al mutakallimu lafzan mufradan lahu maanayaan أحدهما قريب غير مقصود ودلالة اللفظ عليه ظاهرة والآخر بعيد مقصود ودلالة اللفظ عليه خفية فيتوهم السامع أنه يريد المعنى القريب وهو إنما يريد المعنى البعيد بقرينة تشير إليه ولا تظهره وتستره عن غير المتيقظ الفطن لن موي سنوخي التورية ci borom xam-xamu balaaga yi liñ ci namm mooy waa ji wax tudd benn baat boo xam ne baat bi dafa lamboo ñaari maana benn maana bi daa nekk maana bu jege waaye waa ji nammut ci maana boobu ndax luy tegtale baat bi lu koy tegtale dafa feeñ am beneen maana boo xam ne nag dafa sori te boobu la ci waa ji namm luy tegtale loolu nag dafay nekk loo xam ne lu nëbb la ku settantalu doo ko gis léegi kuy dégg ki nga xam ne moom mooy déglu waa ji di wax dafay yaakaar ne waa ji maanaa bu jege bii la namm ci wax ji te fekk waa ji maanaa bu sori bee la namm ci wax ji ndax dafa am benn xarina bi muy ànd ak boo xam ne nii moom mooy junji ne waa ji lee lay wax waaye nag xarina boobu dafay nëbb ci koo xam ne yeewuwul fokk ku koy mën a xam mooy koo xam ne dafa yeewu xam ne dina mën a settantal wax ji bàyyi xel ba dégg lu waa ji di wax mooy comme su ma waxoon misaal ma ne dama bëgg a dem Daaru Salaam ci olof léegi Daaru Salaam boo ko xoolee baat bi dafa jamtalu ñaari maana am na benn maana boo xam ne qaribun la am na beneen maana boo xam ne baid la al maana al qarib su ma waxee ne dama bëgg a dem Daaru Salaam képp ku ma dégg da nga yaakaar ne dama bëgg a tukki jëm ci benn dëkk bu tudd Daaru Salaam loolu ngay yaakaar
loolu moo nekk almaana al qarib amma almaana al baid daaru salaam mooy aljanna su ma waxee ne dama bëgg a dem daaru salaam kon mooy dama bëgg a dem aljanna loolu moo nekk almaana al baid léegi nag kuy comprendre ne yow da nga bëgg a wax ne dama bëgg a dem aljanna mooy koo xam ne dafa yeew te xool sa wax ji phrase bi liir ko bàyyi xel settantal ko mooy comprendre loolu ndax du ñàkk xarina buy tegtale loolu waaye nag xarina bi dafay nëbb ki kay xam mooy ku settantal wax ji ba pare kon suñu waxee tawriya loolu mooy tawriya léegi ñu ñëw ci misaal yi nga xam ne moom la ci mudakkira bi indi danañ ci dolli yeneen nag wax nañ leen na leen mudakkira bi moom la ñuy jàng mbooloom lu nekk ci mudakkira bi danañ ko indi léegi nag danañ indiwaat leneen loo xam ne tamit nekkul ci mudakkira bi suñ gisee ne laaj na ko ndax dangaa nekk ci classe terminale dangaa war a nekk koo xam ne wasi'u tilaa ngay doon sa gëstu dafa war a yaatu sa xam-xam dafa war a ubbeeku ba nga xam ne mbir boo jàng boo ko gisee xàmmee ko foo ko gis diñ ko xàmmee ràññee ko moo tax lépp luñ gis ne ajoon nañu dolli ci leneen danañ ko dolli dana am yeneen amsila yi ñuy indiwaat yoo xam ne nekkul ci mudakkira bi wala ñi jël ko ci mudakkira bi sax mooy ci nga xam ne dañ leen indil tamarin pour ngeen def ko suñ xoolee ci suufu mudakkira bi ñi jël ko foofu indil leen ko ci dolli leen ci dolli leeral yi ndax mu gën a leer seen bopp kon ñi ñëw ci misaal yi shaa'ir bi dafa wax ne asunu adima wajhi an unaasin liqaa'u lmawti indahum al adibu wa rabbu shaari indahum baghidun walaw waafa bihi lahum habibu su ngeen xoolee ñaari bayit yi baat bi fi nekk tawriya mooy habibu nga xam ne moo nekk ci darñeelu ñaareelu bayit bi moo nekk ci jeexantale ñaareelu bayit bi baatu habibu dafa lamboo ñaari maana am na maana al qarib ak almaana al baid almaana al qarib mooy lan al mahbub mooy soppe almaana al baid mooy habib ibn aws mooy ash-sha'ir al abbasi abi tamam la ci nam bayit bi li muy firi sha'ir bi dafa wax ne man damay ñoŋeel sama deru kanam damay aar sama dignité ak sama personnalité ci nit ñoo xam ne dañoo bañ adab ba nga xam ne dajeeg adab sax mooy dajeeg dee ci ñoom wala sax dajeeg dee sax moo leen gënal dajeeg ak borom xam-xamu adab ndax bañ adab gi bañ adab nu mu jégee dayoo nee na bëri na sax woykat boo xam ne dañoo bañ woykat laa liñ bañ woykat dafa jéggi dayoo bañ rabu shaar mooy woykat dañ kaa bañ gu jéggi dayoo ba nga xam ne donte ne dafa nekkoon seen soppee sax dañ koy mujj bañ ndax nekk googu mu nekk adab loolu moo nekk almaana al qarib mooy habib bu fekkee dañ kaa firee al mahbub kon da ngay wax ne bayit bi loolu la ci nam waaye nag shaa'ir bi namul ci loolu shaa'ir bi lu mu ci nam mooy almaana al baid mooy dañoo bañ woykat ba nga xam ne donte ne abi tammaam moo leen ñëwalool mooy habib ibn aws ak nu mu mënee woy ay woyam nu mu neexee sax du tere den koy bañ kon ñooñ moom da ngay xam ne adab leen bañ ba bañaale borom xam-xam adab bi ak kum ci mantu doon kon loolu nga siy déggee xabibu boobu dafa am ñaari maana almaana al qarib ak almaana al baid almaana al qarib mooy al mahbub mooy soppe almaana al baid moo nekk abi tamam mooy xabib ibn aws ñaareelu bayit bi mi ne ayyuhal mu'ridu anna xasbuka allahu taala ayyuhal mu'ridu anna yow mi nga xam ne dañuy dumooyu wan ñi gannaaw xasbuka allahu yàlla doy na la taala kaay wala taala yàlla ku màgg la kon da ngay xam ne baat bii moom moo nekk tawriya bi mooy taala gi ndax dafa lamboo ñaari maana am na almaana al qarib ak almaana al baid almaana al qarib mooy lan mooy athanaau ala allahi bil ulu da ngay wax ne kii dafay tagg yàlla ci ak kawem almaana al baid mooy lan ad-da'watu lil hudur fekkee shaa'ir bi dafa wax ne ayyuhal mu'ridu anna yow mi nga xam ne dañuy dumooyu xasbuka allahu yàlla doy na la taala yàlla mi nga xam ne ku kawe la kuy déglu wala ku liir lii da ngay yaakaar ne dafa wax ne yàlla doy na la yàlla mi nga xam ne dafa kawe loolu moo nekk almaana qarib moo tax ku dégg sa xel loolu lay njëkk a daj waaye fekk shaa'ir bi namut ci lool mu ngi ci namm almaana al baid daa jël maana al qarib bi nëbbee ko maana al baid mooy dafa bëgg a wax ne la xasbuka allahu yàlla doy na la taala kaay aqbil mooy ñëwal jegetil kon loolu la di shaa'ir bi namm baat boobu moo fi nekk tawriya taala kon boo seetantalee looy gis mooy shaa'ir bi dafay jël maanal qarib boobu nëbbee ko al maanal baid ba nga xam ne maanal baid bi ku ci yegg mooy ku yeewu ku mën a setantal ma jox leen question bayit bii may liir déglu leen ko bu baax bu moo ko liiree balaa ma koy wax yéen ngeen fexe génneel seen bopp tawriya bi su leen neexee ngeen pause vidéo bi génne ko Salaahu Safadi dafa wax ne wa saaxibin lamma ataahu alghina taaha wa nafsu almar'i tammaaha wa qiila hal absarta minhu yada tashkuruha qultu wala raaxa
boo ngeen xoolee ci bayt yi ñaari bayt yi tawriya bi mooy lan mooy raaxa baatu raaxatu dafa am ñaari maana mooy am na raaxatu buy firi tenq loxo am na raaxatu buy firi noflaay noppalu kon boo liiree bayt bi hal absarta minhu yadan xam nga gis nga yadan tashkuruha qultu wala raaxa dangay yaakaar ne kon tenq loxo lay wax loolu moo nekk almaana al qarib amma almaana al baid mooy noppalu ma firi bayt bi ngeen xam li may wax shaa'ir bi dafa wax ne mooy bëri na mooy am na àndandoor boo xam ne bam demee ba am xaalis rek dafa mujj beew mujj xemem bakkanu doomu aadama dafay yomba beew te dafa bëri li muy xemem ndax tey boo amee dërëm yaa ngi yóotu ñaar dërëm soo amee junne yaa ngi yóotu ñaari junne doomu aadama bakkanam dafa séeneel mooy dafa bëgge su amee lii rek mi ngi bëgg lu ko yokk léegi nag gars yi di laaj waajooju noonu àndandooram bi ne ko hal absarta minhu yadan tashkuruha ma ndax mos na lay defal yiw boo xam ne yow di nga ko sant yaddu gi li muy firi fii mooy xéewal waaye nekkul yaddu bi ñuy tee loxo yi ñuy tee comme lu alquran wax ne bal yadaahu mabsuutataani mooy yàlla ay xéewalam dafa yaatu tàllal wa qiila hal absarta minhu yadan tashkuruha ma ndax mos ngay gis xéewal ci waa ji kii mos na lay may xéewal goo xam ne daal di nga sant xéewal goo ndax jox na la xaalis wala defal na la nangam ak nangam qultu mi ne wala raaxa noflaay sax awma ko ci moom waxuma la xéewal ku la mayut jàmm waxuma la nag di la jox xéewal kon bu ngeen xoolee ci bayit bi muhassin bi fi nekk dafa rafet torop ndax soo xoolee nga settantal bàyyi leen xel li may wax mooy hal absarta minhu yadan dafa mel ni su ma la waxoon ci olof ne la ndax waa ji jox na la ab loxo xam nga yaddu comme carrément comme loxo bu mat sek dama lay wax ci olof léegi nga ne kii de tenq sax joxun ma ko waxuma la ak loxo xam nga tenq xaaj la ci loxo mooy kon kii joxun ma genn wàll ba may jox lépp mooy nag kon kii mayit ma jàmm sax waxuma la ak di ma may xaalis ku la mayit jàmm moom waxuma la dina may xaalis kon loolu moo nekk bayit bi raaxatu gii nii mooy tawriya bi léegi li may indi nii waxu Nasiru Diin moo ko wax bii moom dama leen di bàyyi yéen a koy tontu seen bopp su ngeen paree ngeen tontu ko ci commentaire yi Nasiru Diin dafa wax ne ci gaa yi di muy tagg na ngeen tabe mooy ngeen jox ñi xaalis ngeen tabe ci ñin bi ñuy tagg na ngeen tabe ndax ñi mën a tagg yu bari ndax ku nekk xam na ne picc balaa muy dàqaa mën a sab mooy fokk mu am xéewal ba pare fokk mu lekk ba suur comme si gàttal dafa wax ne juudu li nasjaa bil madixi ala ulakum sarmada fa tayru axsana ma tagarrada indama yaqaau nada kon bayit bi lan moo fi nekk tawriya ci bayit bi yéen laa koy bàyyi ngeen tontu ko si commentaire yi ci résumé ci tënk ak tawriyatu suñ ko waxee mooy baat boo xam ne dafa am ñaari maana benn maana bi dafay nekk maana bu jege feeñ moom la ñuy tuddee almuura bihi waaye nekkul ne waa juy wax maana bu la namu ci wax ci beneen maana bi day nekk maana bu sori nëbbu moom la ñuy tuddee almuura anhu waa ji maana boobu la namu ci wax ja maana bu sori boobu moom la namu ci wax ji kon ñaari maana yooyu lu tax ndax ki nga xam ne dafay wax dafay bëgg a jël maanaa bu jege bi nëbbee ko maanaa bu sori ba mooy day bëgg a jël maanaa bu jege bi sàngee ko maanaa bu sori bi ba nga xam ne li muy wax duut ne ñëpp a koy xam waaye ñu koy xam mooy ñi nga xam ne dañoo am xel te di xelaat te di bàyyi xel ñoom ñoo koy xam mais duut ne képp ku jóg rek xam ko kon mën nañuy wax ne tawriya tu'tina al maana min xilaali xijaab comme ma jox leen misaal ci xaafid ibrahim lu mu waxoon moom ak ahmad shawqi seen diggante yaquluuna inna shawqa naarun wa law'atun fama baalu shawqi l yawma asbaxa baarida xam nga boo liiree bayit bi yaquluuna inna shawqa naarun wa law'atun ndax gars yi dañuy wax ne cofeel moom ak safara la guy tàkk maanaam ndax cofeel ni muy lakkee sa biir ak yooyu léegi nag mi ne fama baalu shawqi l yawma asbaxa baarida boo liiree kon looy yaakaar ci maanaa bi ne shawqi gii da ngay yaakaar ne cofeel gi lay wax mooy shiddatu shawq loolu moo nekk almaana al qarib bi mooy shiddatu shawq waaye nag moom namul ci loolu lum ci namm mooy almaana al baid mooy ashaa'iru ahmad shawqi lay wax ak waaye yow mi nga xam ne da ngay liir da ngay yaakaar ne moom shiddatu shawq lay wax ay fekk moom jubluwul ci loolu maanaa bu sori bi la ci namm waaye dafay jël maanaa bu jege bi nëbbee ko maanaa bi ba nga xam ne kuy dégg waxam day fekk nga am expérience ahmad shawqi tontu ko ne wax ne xamaltu insaanan wa kalban amaanatan fa dayyaaha al insaanu wal kalbu xaafidu xam nga boo liiree wax ji li muy firi carrément mooy dafay wax ne da ngay yaakaar ne dafay wax ne
damaa jox doomu aadama ak benn xaj ku nekk ma jox la kóllëre léegi doomu aadama bi sànq sama kóllëre xaj bi moom wattu kóllëre fekk ci baatu xaafis bi dafa am tawriya dafa am ñaari maana al maana al qarib ak al maana al baid al maana al qarib bi mooy al xifdu wa sawnu wa riaya amma al maana al baid nag mooy ashaayir xaafis Ibrahim moom la namm ci wax ji maana al baid boobu moom la Ahmad Shawqi namm ci wax ji waaye duut ne al maana al qarib bi la ci namm kon suñu bëggoon wax ne tawriya sirru jamaalam mooy lan dëgg-dëgg taaru tawriya luy taaram mooy taamalu ala naqli ixsaasi al adib wa jadbi al intibah wa iqaadi shuur wa ithaarati dhihn kon loolu moo nekk sirru jamaalu tawriya kon xam naa loolu leen doon jàng ci tawriya ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen leçon di leen fàttali yéen ñu abonné gul ci chaîne bi na ngeen abonné te ngeen di like vidéo yi like bi daf ci am solo trop ndax mooy tax vidéo bi gën a tasaaroo nga xam ne ñeneen den ci mën a jot jëriñu si comme yéen nu ngeen si jëriñoo te ngeen partagé ko tamit kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen leçon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu